kuréel Xidmatul Karim TV. ñu koy ñaanal bu baax saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér jël nuyoo boobee ak siyaar bi jox ko jëriñam yu tedd yi nga xam ne ñoo teew ci baas bi ñuy wéttali ko seen jëmm yi nga xam ne defar nu rek moo tax ñoom ñu ñëw ci baas bi ndax ku yàgg miin sëriñ bi yàgg miin seen kanam yi kon buñ teewee suñu biir ab sant yàlla la waaye gannaaw nuyoo boobee bépp ñu ngi koy dajale teg ko ci suñu loxob jëwriñ suñu kilifa di kilifa daara ji muy jëriñ Abouridjal Karim ñu koy ñaanal bu baax saa borom yàggal ko lool te may ko wér moo ko waa daara ji yëpp jël nuyoo soxna yëpp di ko jox soxna Kumba Dia mu tasal na ko ci mbooleem kuy soxna di beral nuyoo ak siyaar waa Mbuur ak waa Joal day mel ne buñ ci tuddee ko mel ne soxna Binta Daabo mi nga xam ne moo waral jotaay bi fii tey nga xam ne daara ji moom la seet si waaye mu andi ci ak waa Joal te jëwriñ am ni mi nekk seen jëwriñ moom soxna Binta Daabo ñoom soxna Ajjuma soxna Anta day mel ne buñ tuddee ñooñu rek yóbbaale leen ñëpp di sant bu baax a baax waa koñ bi nga xam ne ñoom lañ fekk si ñi leen di wax ne ci kaddu daara ji sant nañ leen bu baax a baax cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye yemul fenn ndax ba ñëwee ba léegi gis nañ li ngeen di tatagalee mbokki taalibe yi gis nañ nit cër bi ngeen jox mbokki taalibe yi gis nañ tamit cër bi ngeen jox soxna Binta Daabo waaye loolu ab mandarga la ndax daf ñuy wan ne soxna Binta Daabo nekkate li mu nekk ci daara ji moom mu ngi koy wane ci biir koñ bi mooy makaarimul axlaaq ndax suñu daara jooju loolu rek lañ fay jàngale mooy jikko ju rafet te jàpp naa ne bu fekkoon jikkoom rafetul mbokki dëkkandoo mi mbokk taalibe mi duñ jóge ci dëkk ak dëkk ñëw di ko nuyu si di ko siyaar si di ànd ak moom liggéey bi kon soxna Binta ñu ngi lay siyaar bu baax xam naa di indi ay ponk yoo xam te ne nii moo nu boole muy liggéey bi nga xam ne moo nu boole ñun ñëpp moo ñu tënk moo waral suñu jotaay fii muy kuréelu Xidmatul Karim Touba WhatsApp buñ ko waxee nag xëy na mën na jaaxal ñu bari ñu ne kuréelu Xidmatul Karim Touba WhatsApp ndax bu njëkk lu ñu xamoon ci daayira mooy di dajale di dajaloo saa su nekk waaye ñun sëriñ bi ñu boole daf noo doy sëkk muy Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilou moo tax kenn ko ne wóolu sa morom ba tax na daara gi nekk ci groupe WhatsApp nga xam ne kii day nekk fee kii nekk fee kii nekk fee ñu nekk ci ay gox yi fasantikoo waaye kenn ku ci nekk wóolu sa morom di am kóolute gu toll di jël sa addiye di ko yónnee ci ki nga ko yónnee mosoo koo xam waaye yaa ngi koy xoolee jëmmi sëriñ bi ñun noonu la ñuy liggéey waaye muy liggéey boo xam te ni rek ah ku sëriñ bi dimbali rek ci bopp ndax damay wax ne bëgg nga liggéey sëriñ bi taxul nga liggéeyal sëriñ bi ndax sëriñ bi ñàkkul ñu ko liggéeyal sëriñ bi mooy bëgg nga liggéeyal ko nga ñëw liggéeyal ko nit yor na ay milliards nit yor na ay millions nit mel na lu ko neex xolam di jublu sëriñ bi ñun ñii nga xam ne ñoo nangul sëriñ bi rawatina ñu waa Xidmatul Karim ñun la sëriñ bi wullu suñu xol ba suñu xol méngoog ay jëfam kon sant rek kan war daara ji nag xam naa ne mbokki taalibe yaa ngi ni ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk commission yi ku mel ni sëriñ Idda Seck moom moo yor lépp luy koom ci daara ji ci tënk dina jël kàddu waaye tamit soxna Alima dina jël kàddu ci turu daara ji ak suñu jëwriñ Abouridjal dina jël kàddu ci daara ji waaye di fàttali waa gox bi di fàttali mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci baas bi di leen woo ci liggéey bii di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bii day du liggéey kenn ci ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñu ngi ciy woo ñëpp képp kuy dégg suñu kàddu ñu ngi lay woo ci biir liggéey bii ndax liggéey bi kat du liggéey bu xat liggéey bu yaatu la kon ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp ngir ñu ñëw fas yéene ànd ak ñu liggéey bi xam naa ne ku ñëw ci jotaay bi des na la leeral liggéey bi ni muy doxee ku gis soxna Binta Daabo maa kenn ci jëwriñ yi des na la wax liggéey bi ni muy doxee kon xam naa ne kàddu yi du gudd du sori dañ doon ubbil suñu jëwriñ yi waaye doon xamlewaat liggéey bi nga xam ne moo nu boole muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu gudd mu gàtt liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ko nu boole kon xam naa ne dañuy jox
jëriñ idda mu ñëw wax ñoom seen wàll mooy wàllum koom gi nan lañ koy liggéeyee ci daara ji ak koom boobu buñ ko liggéeyee ba pare fan la jëm ci daara ji. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi suñu jëwriñ yu tedd yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci jotaay bi ak soxna yi nga xamante ni suñu borom tamit teewal na leen fi waaw xanaa dañuy jaajëfal bu baax soxna Binta Daabu mi nga xamante ni yàlla dogal na moom lañ fekk fii ci Mbuur wante ceeg ay naataangoom yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci gox bi ndax comme ni ko Matar Camara waxee woon rek ay kàddoom daara ji dañuy ay nit ñoo xamante ni dañoo ko santi ko ku nekk ak fa mu nekk waaye bu ñu suñu borom dimbalee ba tey ñu daje fii di waxtaan lu jëm ci mbaax ak lu gën a yokk daara ji Binta Daabu dalal ñu fii ci Mbuur ñu koy sant bu baax ak ay mbokkam di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. mbooloo mi nag li ñuy wax rek lu ëpp ci mbooloo mi nag moo teew waaye mbooloo mi yëpp teewul daanaka mën na am ñi des ñoo ëpp waaye comme yàlla daa dogal ñu am liggéey boo xamante ni sëñ bi dañu koo jagleel ci daara ji ñu féetewoo ñu li jëm ci wàllu trésorier yi mooy ñi saytu wàllu xaalis bi dañu doon ay mbooloo yoo xamante ni dañ koo pàcc ñetti pàcc ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu social ndax li ñuy wax ci mbooloo bu ñuy ànd waaw ñu dimbalante man nag ci li ma féete mooy wàllu addiya yi nga xamante ni comme ni ñu xaajee suñu dund dañ koo def 6 mois yii 6 mois dañuy ziare ji sëñ bi dajale addiya ji dem jébbal ko suñu Abdou Karim bi nga xamante ni am suñu bunt ci liggéey dañuy def 6 mois yoo xamante ni dañ koy ziare ji ba nit 6 mois bi ci la ñuy def daje bu mel nii dem seet suñu kër mbokku taalibe daje fa waxtaan ñiinante suñu biir léegi nag loolu nag li bari koom da koy def comme ñun ñoo seq wàllu koom bi moo waral addiya ji ci ñun lay jaar wàllu social bi tamit am na ci ñu muy jaar ñoo xamante ni ku mel ni soxna Ngolo yàlla dafa dogal moom dafa empêchement moo ko soxna Binta Daabu mi ñoo ko bokk ak jëwriñ Bachir ñoom ñett ñooy ñooy wàllu social bi man ak si ñëpp la ñooy saytu lu jëm ci wàllu addiya ak tamit wàllu carte membre yi nga xamante ni mbooloo mi kuy dugg si ci daara ji war na nga jënd carte membre bi muy diire 5 ans 5 ans yi nag 5000 francs moom la ñuy jaayee carte membre bi li ciy des ci social bi la jëm ndax liñ naan carte membre bi mën naa am ñu tiré ko 2000 francs waaye li nga xamante ne mooy 3000 bi day duggaat ci caisse sociale bi mooy daara ji dañuy ànd di liggéey waaye nag ku nekk bu jëlee dërëmum duum ci daara ji nga xam ne kenn lekku ci ñun lépp day duggaat ci liggéey Sëñ Tuubaa bis bu mel nii lay xaar wala nekk mu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa loolu mooy liggéey bi ak it dimbalante suñu bopp suñu biir ci li nga xamante ni moom lañu suñu borom wàccee fii ci kaw suuf mooy jaamu ko rek te jaamu bi nag ñun suñu biir ku nekk mënu beru ci ruq na da ngay jaamu suñu borom faaw ngeen daje ku nekk dimbali sa morom ci lu mu xam te loolu Sëñ Tuubaa loolu la ñuy jàngal yàlla fee ñi nga xamante ne mooy suñu bunt ci liggéey bi loolu la ñu woote kon moo waral jotaay bi suñu jëwriñ bi tedd yi ñoom dinañ gën a xuus foofu waaye li ma doon indi rek mooy li nga xamante ni mooy wàllu social wàllu fond bi nga xamante ni mu ci daara ji daal gën a leeral ñu xam ni mbooloo mi xaalis bu fi dugg boo ñu xëyoon suba nii fu mu jaar ak nu mu demee dinañ la ko leeral ba mu leer man nii maa ko yor képp ku dugal si dërëm ci daara ji ci man lay jaar te boo toogee ba am ci lu la jaaxal ci mbir mi boo ma contacté boo ma laajee mën naa laa leeral lépp ni muy demee ak ni koy liggéey ndax liggéey bi moom ànd ñu ngir xaalis dañoo ànd ngir Sëñ Tuubaa waaye xaalis moom mënut a ñàkk ci dund doomu aadama moo waral suñuy activité yëpp ñu koy def di ko jéelaaj waaye buñ sañoon buñ ànd di liggéey Sëñ Tuubaa xaalis ba ñu dugg mais xaalis moom mënut a bokk moom mënut a ñàkk ci dund doomu aadama moo waral booy dugg ñu ne la faaw nga joxe 2000 francs ñu mën la jëndal carte membre addiya gi nga xamante ne nag mooy suñu ànd ñu koy jëmmali ji suñu Abdou Karim di ko jébbal ngir mu doon suñu bunt ci Sëñ Tuubaa loolu tamit chaque 6 mois dañ koy laaj su ma jumul sax jëwriñ ñi dagg nañ ko ba noppi góor yàlla ku ci nekk 12000 francs lay joxe soxna yi 6000 francs moom la ñuy dajale te at mi bu ñëwee ñu jébbal ko suñu Abdou Karim muy suñu ziar loolu tamit ñu leen koy fàttali bu baax a baax bu noppee ñu wàcce ko kàddu yi rek leen tëbal bu baax a baax ci bëgg ci dajale asalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimin nabi ginnaaw bi ñu musuloo ci seytaane sant suñu borom bi ñu bind ñu ngi julli ci Yonent bi tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool tëwér Mbacké naka noonu sëñ Modou Wéne Fall yàgg fi lool waaye nag di ziare suñu jëwriñ yu baax yi toog di ci jiital jëwriñ Awoy Diagne mi nga xamante ni moom lañ bokkal liggéey ni ku ci mel ni jëwriñ Mamadou Sène ak jëwriñ Mamadou Touré
jàll ci Baye Matar Camara jëwriñ Idda ñëw ci soxna yi rek ziar soxna Koumba Dia bu baax a baax macha allah ci liggéey bu batale bi di ziar mboolem koo xamante ni ñu ngi ci biir daara Hikmatul Karim ñu ànd liggéey bu sell bu tedd bii waaye lépp rek di ci bokk di liggéey Serigne Touba ci liggéey bu fasantikoo ci ni ko mën a tuddee ndax kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngi nekk ci gox boo xam ni gox bu fasantikoo la waaye nag yàlla suñu borom dox na ba dajale ñu ci groupe WhatsApp ni ñu ko mën a waxee ci jamono yi comme ni ko jëwriñ Idda waxee ñu ciy dugal suñu àddi di ci tàbbal suñu liggéey waaye nag di ci gis sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq di ci daje ci bis yu mel nii di saafonte di waxtaan waaye di ci gis melokaan yoo xamante ni fasantikoog li xew ci jamono la ndax groupe WhatsApp liñ ko xamee daanaka mooy dugg waxtaan dugg kaf dugg foo dugg ree groupe WhatsApp bii de dinañ waxtaan dinañ kaf dinañ ree waaye dinañ fi liggéeyal yàlla dinañ fi liggéeyal Yonent bi dinañ fi liggéeyal Serigne Touba liggéeyal yàlla bi li ci jiitu mooy social bi ndax yàlla suñu borom moo njëkk a wax ci alquran ataawunu alal birri wa taqwa laa alal ismi wal udwaan dee leen dimbalante ci baax ak ci ragal yàlla waaye bu leen koy def ci noonu ak lu safaan yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci biir kuréel bi xaalis muy dañuy laaj ci social ni nga ko ci tàggal képp ku mënti nekk ci daara ji nekk ci ay jafe-jafe moo xam lu mënti doon ci loo xamante ni social la dinañ la ko jàppale ci biir daara ji bi ci des mooy li ñuy xaaj ci àddee ji di ko jox sëñ bi muy Cheikh Abdou Karim ak mu jot te yaakaar naa ne Cheikh Abdou Karim Mbacké amul loo koy jox ëllëg ba koy xool di ko laaj mun la awma ko comme ni ko sëñ Touba amul fay suba la am comme yaakaar naa ne groupe WhatsApp buy jariñe la kon nag dañuy tasaare liggéey bi ndax lu baax képp ku ko yor danga koy tasaare weesuwul képp koo xamante ne nii bëgg ngaa ñëw bokk ci suñu kuréel gi ubbil nañ la suñuy bunt ñëw bokk ci biir daara ji waaye bokk ci liggéey Serigne Touba bi waaye comme niñ koy àndee nga ànd koog ñun soxna yi nekk soxna yoo xamante ne nag soxna yu baax lañ waaye xanaa ñu soññante bu baax ndax soññante mënta ñàkk yaakaar naa ne jigéen nag buñ koy wax ci jamono jii jigéen lu doy waar la waaye jigéen ci islam lu am valeur la ndax yàlla suñu borom bind na alquran ba alquran jeex jigéen la ci indi daal di koy jox saa muy suratul nisaa yi jigéen nekkoon lu ñàkk valeur ci jamonoy jaayee yàlla suñu borom xool ba xam ne jigéen moo ëpp valeur mu yëkkati ko ba ca kaw ni ko yow yaay magasin yaa gën a rëy jox naa la saa muy alquran jox la say àq dak say bu mu jaam kon tey jigéen lépp lu mu ñàkk rek moo ko xañ boppam mag ñi nekkoon nañ ñoo xamante ne nii lépp luñ daan bëgg di ko sàkk ñoo ko daan wut seen kër jigéen moo njëkk a dugg ci islam soxna Jaaratullaay kenn ku nekk gis na liggéeyam bi mu def ba yàlla suñu borom fayee ko ni mu ko fayee kon nag mooy soññaat soxna yi nga xamante ne nii ñoo bokk daara ji di leen wax ni leen lu baax dafa metti ndax saa soo ci nekkee rek am na lu lay wuutu mel ni lu lay xëcc di la yóbbu ci loo xamante ne nii lu doy waar la des fois nga am sa connexion bëgg a dugg ci daara ji lu mel ni safaan jàpp la nga nekk ca ba daanaka da nga koy rëccu waaye nag nañuy nootaat suñuy bakkan te góorgóorlu bu baax ci daara ji te xam ne lépp luñ fi jëf rek suñu bopp lañ ko jëfal te xam ni jëf moom nekkul loo xamante ne nii day mooy borom te li ñuy jëf ci daara ji amul lenn loo xam ne dañ ko ciy rëcc may soññaat sama bopp bu baax di soññaat soxna yi yëpp rek di wax ni jotaay yu mel nii moom macha allah jotaay yu ko foofu am solo ëpp solo amul ndax tey fii jàng alxuraan teg ci xasida gisanteeg say mbokk taalibe ngeen saafante ci saafante boo xamante ne nii lu doy waar la yaakaar naa kenn mënut a dund lu ko gën tey jii soo ko deful woon ëllëg yaa ngi taru safaan la nekk fa di def safaan te boo paree ay mbugal yàlla suñu borom rek nga ciy am kon nañ góorgóorluwaat bu baax tegaat suñu tànk te ñaaxaat suñu bopp daal di xëccantikoo te xam ne ñun fi ñu jëm mooy fu baax kër Cheikh Abdou Karim Mbacké ngeen ñu jëm mooy fu baax ku xeluwul dem fa rek di nga xelu dem fa kon ñi ñu ànd ak suñu xel di liggéey sëñ bi ba ëllëg suñu mën di taxaw ci keppaaru sëñ bi suñu ko xam ne ñii ñoo ànd ak man sama liggéey bi jëwriñ Aboori Diagne ñu ngi lay sant bu baax a baax macha allah ngay jëwriñ boo xam ne bu exemple nga di sonn di jël sa lépp di ko def si ñun ngir lan bëgg ñu xam fan la yoon wi nekk ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom fayal ñu la di ziaraat ñëpp di tuub bu baax nag ci kàddu yi ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. yéen ku leen gis xam na sori ngeen ak ñooñu barke Sëriñ Tuubaa jël na ko sa daara ji yaa fus du ci ne da ngay xool ñii fu ñu toll ñii tey fu ñu toog ñu dox li seen cër barke Sëriñ Tuubaa dañoo am classe doo ci gis mukk ku ñàkk fayda waa koo xamante ne da nga koy gis naan kii wartawoon bokk ci jotaay bi waaye nag nii ñu mel nii rek nii ñu mel nii sa daara ji rek bokk na ci di leen ko def ndax saa su nekk nee naa leen daara ji fépp fu mu nekk wala képp ko bokk ci daara ji foo mën a nekk modèle nga fa war a doon bu ñuy xool jikko ju rafet dañ ko war a gis ci yow ndax loolu rek lan ànd ak sunu sëriñ moom la woote Cheikh Abdou Karim jikko ju rafet la woote te Cheikh Mountakha dafa wax lu am solo dafa ne am murit fii yaa ngi gis sa mbokkum sa mbokk ci sa mbokk wala nit yaa ngi gis ci moom
loo koy xeebee rek sa murit day daal des koo gis na ko jàppee sa bopp te loolu sëriñ bi woote te loolu rek nekk ci ku gis ni ngeen toogee nii ci suba ba léegi di kaf di léegi macha allah waaw soxna Kumba waaw moom daa yaru moom mun ma wax ci moom ndax su wax ci moom sama xel daa fii dem nan jox soxna Oumy Saliou nga xam ne moom dafa bokk ci yaayu daara ji bokk ci daara ji te yàgg ci loolu doon ci jógee waaw moom mii macha allah kon soxna Oumy dan lay jox ci tënk rek nga jotoon ay kaddu su ko defee ñu daal di jox suñu jëwriñ tër gi ñu daal di soññ mbooloo bi bismillah. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah wa bi tawfiq illa billah barke borom Touba jërëjëf sëñ Saliou Mbacke sëñ Mountakha Bassirou Mbacke yal na fi yàgg te wér sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim al Akhlaq yal na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum sama jawriñ ñi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp kàddu gi nag du sore ndax ñëpp xam nañu mu ko wax di gërëm soxna Binta Daabo bi tax ñu jógee Dakar ñëw fii ñuy ñaan yàlla gën a saxal bi nga koy cant chaque année yàlla fay la ci jëmi sëñ Touba lépp loo fi def rek loo fi ñàkk yal na ko sëñ Touba remplacer ñëpp bég nañu ñëpp kontaan nañu samay kàddu nag du bëri damay am mbégte rek ci wax tàbbi gi ma tàbbi ci xidmatul karim ndax ñëpp xam nañ ni ay gone waali yéen ay soirée lañ daan dem ak ay sorties lu kenn xamul waaye ba ñu Sëriñ Saliou tàggatee ba léegi boole ñoo jëmm jii di Baye Abo ñu koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gëm nañ ni suñu jikko yi am nañu lu ci yàlla soppeeku nañ bu li waykat bi Mouhamed ñaar di wax ne meluñu woon ni le wallaay meluñu woon ni le ñu koy sant di ko gërëm bu ñu demee ba jàkkaarloo ku tedd ki di sëñ Abdou Karim grâce à moom grâce à daara ji ñu daje fekk jëwriñ yu baax su ma limee rek jum suñu jëwriñu soxna yi soxna Kumba Jaar nekk ko oyof boo ko gisee sax wallaay ak ay jàmbaar kenn du ko teg sax mooy loolu mais ñu koy ñaanal yàlla rek li ma gën a nekk ci daara ji mooy kon soppeeku biñ ci soppeeku waaye xam gi ñuy xam sëñ Touba di changer suñu jikko yi di soppeeku ndax ñëpp xam nañ ni jamono am na fu mu toll fa nga xamante ni yoonu seytaane bi moo gën a gaaw yoonu jaamu yàlla waaye bu ñu toogee ba gëm suñu bopp toog rek xam ne ni yàlla dina ñëw daara ji moo ñu ko may waxtaan gi fii waxtaan di déglu jëwriñ ñi macha allah jëwriñ ma penda mi ngi ba Italie mais chaque àjjuma dañuy déglu waxtaana bu ñu duggee bu ñu duggul waaye aboo lim say waxtaan macha allah aussi tam ñu koy déglu may ziar jëwriñ Mamadou Sène ak jëwriñ Mamadou Touré maa ngi leen di ziar bu baax a baax ndax ñoom tam ay kilifa yoo xam tam bu ñu yëgoon bu ñu sañoon fëgg seen dënn waaye gisuñu ku fi fëgg seen dënn ndax ñu ngi ñëw ànd ak ñun maaseeg ñun bu ñuy wàcc TV di waxtaan ak ñun sax nga xam ne ni ñii ay ndongo dëgg nañu man daal rëccuuma ni ma doon duggee ci daara ji rëccuuma ni ma ci doon duggee te macha allah ku ma déggal ku ne di nga ci dugg tàbbi ci ndax ku ma xam ne ni dama daan xeex laa doon wër ak xuloo waaye jamono gi ku ma tooñ sax ma daw wallaay ak lépp nag ci tàbbi gi rek la su kàddu soññee yi doxalin yi yàgg yi ciy am daal ak di la yeggal ca yàlla di la yeggal ca sëñ Touba amuñu lu dul di leen wax jërëjëf surtout nag ci social bi ñëpp xam nañ ne dëgg ni daaw maa ngi tëddoon hôpital nekk ci dund ak dee wallaay azim ñaan yi wàccee kaamil bi social bi ànd ko man ba may jóg dara leerul leen ci li ma jotoon dama doon dem ba naan samay mbokk yóbbu leen ma Touba waaye jëwriñ Abo fu mu toll day woote ñoon ma taal Camara iddëm jëwriñ iddëm déplacé wu soxna Kumba Jeer ñoo sama kër jaabante mu leer ma ni rek boole nañ ma ci seen bopp may leen di sant na di leen gërëm te di leen bàyyi sëñ Touba ngeen na sëñ Touba fay di soññi waat na ci liggéey bi rek na ci carte de membre yi ñuy wax social wu at bi xam ni sëñ Abdou Karim ku ko jox aadiya rek jox ko ku ko yelloo ku ñu ko war a jox kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax yàlla def jàmm kontaan. Bëgg Fall maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan borom bi yal nañu boole jéggal
di wax jërëjëf sëñ Fallou Mbacké kàddu yi nag li tax ma jël ko sant la ndax àndul jigéen yombul waaye soxna Binta mi dafa daje référence bugguma wax sax ndax man damaa gaaw a jooy waaye dafa def geste boo xam ne xool bee rafet. noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax nun waa Xidmatul Karim jiital ci nuyoo beeg siyaar bi jëriñ Abou Ridial mi nga xam ni moom moo nekk ci bopp mbooloo mi di ko siyaar baax di ko jox wàccuwaayam di jëwriñu kullu góor yàlla mel na ni suñ tegee nuyoo bi ci loxoom danañu ko jotaleel jëwriñ Matar ba jëwriñ Idda ba Cheikh Abdoulaye ba kullu kuy góor yàlla rek ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu ak a siyaar bu baax soxna Kumba Dia mi nga xam ne moom mooy jëwriñu soxna yi di ko siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam di sàkku ci moom it mu jël nuyoo beeg siyaar bi rek tegal ñu ko ci kullu kuy soxna ku nekk ci daara ji rek mel ni fekk nañ la fa nga nekk jox ko sa wàccuwaay bi nga yelloon di siyaar bu baax gox bi nga xam ni fi la ñu ñëw di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi ilimaani koñ bi nga xam ni moom moo jiite gox bi ñu koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko wax ni waa kër Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fallou ñoo fi ñëw di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam di siyaar bu baax sunu wayjur yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci biir kër gi di siyaar bu baax kull ku nekk ci gox bi rek di yeewoo ci gox bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal tawféexi sëriñ bi ak ngëneeli sëriñ bi ak xéewali sëriñ bi wàcc ci yéen te rafet nañ ci njort bu baax a baax ndax li nga xam ne noonu la ko soxna Alimatu waxee muy xëy wàcce fi kaamil doon lu am solo wi ñëwee ko duru xasida yi sëriñ Tuubaa yi rawatina nag maanaam mbokki taalibe bi nga xamante ne si dañoo bokk pas-pas bokk luñ bëgg daje ndoo fi saafuwante waxtaan dundalaat xol yi yeesalaat xol yi ba kóolute ak mbëggeel duggaat ci kenn ku ci nekk loolu lu ko gën a am solo amul kon ñi ngi jaajëfal bu baax nag jëwriñu Abo mi nga xam ni wax dëgg yàlla moom mooy jëwriñu kuréel gi te muy jëmm joo xamante ne si ku ko xool xam ni ku ñu defar la te sëriñ bi loolu képp la bëggoon ci ñun ndax ni ko soxna bint saali soxna ummi saali ni mu ko waxee sànq loolu yaakaar naa du yow dong yaatu na ndax bëri na ñoo fi gis tey jii ba ci ñun ñii suñu jëmm yi laataa ñuy tàbbi ci liggéeyal sëriñ bi ca la ñu nekkoon mooy li Abo di wax ku ñu daan gis danaan acam te tey jii nii kenn ku ci nekk da lay bëgg a doomoo ngir melokaan yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci yow waaye lépp it ndimbalu sëriñ bi la rek ndax sëriñ bi wootewul lu dul makarimul axlaax te kenn ku ne xam na ni yonent saa salaam bi mu dikkee moom yonent dañuy innama bu'istu li tammima makarimul axlaax yàlla sama borom daf maa yebal ngir ma mottali jaam yi seeni jikko kenn ku ne gis na sëriñ Tuubaa ci xasida yi wahab lanaa makarimul axlaaxi ma xaata xabu bi laa shiraafi duumoo ala makarimul axlaaxi wattani boo jina ani nafaax loolu mu doon ñaan suñu borom nag ci makarimul axlaax loolu moo doon jëmmi Cheikh Abdou Karim Mbacké moom suñu Fallu loolu mu doon ñaan ci makarimul axlaax moom moo den jëmmi Cheikh Abdou Karim Mbacké moom suñu Fallu dañ faa mës a dem benn siyaar maa xool ko boobu ñu nag ñoom moom di seen ñu ànd ma ne ko Mbacké yow yaay Sëñ Fallu ma ne ko li tax ngay Sëñ Fallu nag fi ma ko teg du leen lu dul da nga nii dañ fay ñëw nga ne ñu Sëñ Fallu day foo mën a jóge boo xëyee jël oto ak foo mën a jóge ñëw ba yegsi ci këram lijjantiwul foo bokk lijjantiwul kuy sëf sëriñ lijjantiwul dara lu dul soxla si nga am nga wax ko mu fajal la ko te yow Mbàkke noonu ngay doxee fu nit mën a jóge ñëw ak ku mën a doon lijjantiwoo lu dul soxla si mu am nga fajal ko ko ginnaaw nag ba nga xamante ne si moom jëmmi makaarimu axlaax la nag dafa am ay jëmm yoo xam ne da leen a tàggat samp leen te it Mamadou Sène wax na ko 2005 Guédé waxoon na ni ñu
jamono ji wóolu naa leen a yabal fu ne ngir mate ngeen ko tey boo gisee abo mii dem ba mën a taxawal kuréel gu toll nii loolu kepp la ñun ñii taxawal ay kuréel Thiès Mamadou Sène taxawal kuréel feneen ak feneen te loolu lenn warulu ko lu dul maanaam root gi nga xam ne ñu ngi koy rootee ci sëriñ bi te makarim axlaax bu fekkee ne suñu borom dafa dogal nga nekk ci di dund makarimul axlaax maanaam dañ cee war a jànge ay jikko yu rafet jànge ci maanaam ay teggin ay worma di suturaal nit di bañ a xaawi suturas nit bañ a toroxal nit bañ a gëdd nit bañ a jànni nit nit def ayib mu leer na ne kii def na ayib nga wormaal ko yow ngir jëmmi suñu borom ji ni mu la wormaalee lu am solo ngi noonu ndax li tax mooy kenn ku ci ñun billaahi wallaahi jëf nga loo xam ne tey bu ko suñu borom waroon doomu aadama yi ñu xeet la lool sax barke borom Tuubaa waaye ana suñu borom moom ñu suturaal ba tey ku la gis naw la fonk la ngir jàpp ni yow yaa fi gën nga nekk ak sa mbokkum taalibe ndax nattu ak ci dogal ci kenn ku nekk lay am ngir suñu borom nattu ko wala mu dogal dara ci moom nga daal di yàkkamti yu ñeeku jóg ngir weer kookee ana sutura ana ay worma ana ay teggin kon nañuy suturaalante nañuy wormaalante nañuy teggilante ndax tey jii nii kenn ku ci nekk ci ñun lii nga xam ne maam sëriñ bi mi ngi koy woote ci ñun tey soo doxoon ba gis sa morom barke borom Tuubaa muy dugg ci baar muy góor yàlla guy dugg ci baar wala muy jigéen ñoo xam ne day dem ci feneen ay worma ak i teggin war naa mën a tax nga suturaal ko ngir jëmmi yàlla suñu borom ji te képp koo xam ne suturaalul nit suñu borom du la suturaal képp koo xam ne maanaam xaawi nga suturas nit mu yàgg ak mu yeex bis dana ñëw ñu xaawi sa sutura kon nañuy suturaalante di wormaalante di nëbbalante ay ayib ndax amul benn doomu aadama boo xam suñu borom bind na ko ci mat amul ku suñu borom bind ci mat képp koo gis rek am na loola manqué loo xamante si dañ naan cey bu dul woon nangam li te am na jëm yoo xam ne boo leen xoolee da nga leen di naw jàpp ni ñii mat nañ sëkk waaye sutura suñu borom la waxuma la dara mais tey jii rek bu suñu borom defoon bàyyi ba digg guddi mu def ko digg bëccëg bëri na ñoo xamante si danañ xar suuf si dugg ci kon nag nañuy war a maalante du suturaalante ndax Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëriñ Fallu waxoon na ni képp koo xamante ne si maanaam yaa ngi jógee fa nga nekk di ñëw ci man di ma siyaar si te gox ba nga nekk ña nga fa war a wormaaloo leen joxoo leen sutura teggin ya nga leen war a jox joxoo leen ko daanaka jëlul nga yegg si ci man kon bu fekkee ne dañuy woote lu takk ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëriñ Fallu moom mu yor mission boo xam ne dañuy makaarimu axlaaq la loolu dañ ciy war di dund bu baax a baax a baax a baax a baax te it képp ko xool abo mii xam ni jëmm la joo xamante ne si maanaam makaarimu axlaaq moo nekk ci moom ba fees del waaw du ay bëtam nag moo tax ndax ñun moom xam na ni ñun am nañ fulla joo xamante ne si wax dëgg yàlla waaw duñ ni kenn yàlla nuyu na la te gisuñu ko waaw waaye ku ko xool xam ni defarub sëriñ bi la te noonu ko sëriñ bi defaree ba mel ni mu war a mel ba tey jii mu war ndax bu fekkoon ni du defarub sëriñ bi tey bu leen woowee yéen lu jëm ci sëriñ bi doo leen ñëw wala boog même boo leen ñëwee sax soo leen ànd ak moom ab biir gis ak waye di ci moom da ngeen naan kii di ñu woo ci lii ba pare waye de ba maanaam dee taali daa dëgg fa ñukk dem seeti ci leneen waaye la nga xamante si maam loolu la leen di woo da leen caa jiitu ba pare nekk ca te ab daayira noonu lay doxee ndax dafa am benn jëriñ ji ma sax ni ma daayira bu mbooloo bi joxee fukk da ngay jël say fukk yow teg ci waaw bu mbooloo mi joxee fukk yow mi jëriñ da ngay jël say fukk teg ci te moom mii noonu lay doxee kon ñi ngi koy jaajëfal bu baax te di leen santaat yéen di leen gërëmaat bu baax a baax di leen wax ni nañuy jàppalante di dimbalante ngir jëmmi suñu borom ji képp tax waaw nañuy jàppalante di dimbalante ngir jëmmi suñu borom ji képp tax te ñuy suturaalante ngir jëmmi suñu borom ndax xam nga jamono fi ndool ni dafa doy waar ndax li tax moo doy waar mooy fi ndool ni da ngay toog di waxtaan ak nit ki mu ubbil la kalam wan ni la maanaam ku la bëgg laa nangam ak nangam ci misaal fi mu toll nii loo wax ak moom mu ngi koy jël di ko transféré keneen say audio ngir bëgg kooko di ko teewlu mais xoolal loolu worma la loolu du ay worma du ay sutura du ay teggin nga gis ay nit yoo xam fi mu toll nii am na yenn xeetu application yoo xam sax dañ koy téléchargé ngir bëgg tey soo leen doon yónnee message boo juumee sax ba waxum safaan ñu mën caa tegaat seen loxo pour xam yow li nga wax lan la loolu du sutura du ay teggin
buñ topp nag adduna bi ba tax maanaam ñu fàtte li nga xam ne loolu lañ fi suñu borom bàyyee ndax suñu borom wàcce wuñu fi ngir ay caaxaan wàcce wuñu fi ngir ay fo lim ñu fi wàccee mooy ngir àjjana ga ñu bawoo ñu jaamu yàlla suñu borom mu ñu fa dellu xam ni it ni maanaam danañ soxla koom-koom ci adduna moo tax mu jagleel ñu ko xam ne danañ soxla ay dëkkuwaay mu jagleel ñu ko xam ne danañ yittewoo maanaam luy yittewoo ci mbiru àdduna mu wàcceel ñu ko waaye lenn taxuloon mu wàccee ñu fi ngir lu ñu jaamu àjjana yi ko ñu jógee woon lu ñu fa delloo kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax te jàpp ci liggéeyal Serigne Touba bi te xam ni dëgg mbir mi mooy liggéeyal Serigne Touba ku la ci man raw na la te dootoo ko dab ba faaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. soññu mbooloo mi waaw ñu ngi leen koy présenté bu baax jëwriñ waa Mbour kii mooy jëwriñu Xidmatul Karim ne ko ñëpp tàcc barki Serigne Touba mat na ko de kii mooy Amadou Dial Karim kii moo nu def nii nu mel barki Serigne Touba kii dee nu yar te doonu noog yar kii mooy Amadou Dial Karim barki Serigne Touba na ko ñëpp ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamay ko wér jëwriñ yàlla nga nu yàgg jiite yàlla nga yàgg jekk ndigalu Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom si Fall ñun de yaay suñu sac barki Serigne Touba waaw mu ngi noonu daa jëy sa deuxième famille ñun yaay suñu deuxième famille barki borom Touba kon mu ngoog bismillah barke borom Touba wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyahi wal mursalin sayyiduna wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xayru xadimihi ila yawmiddin isrif xuluban nasara ya xadiru ila nasri warut li yaman xad zawhana barke borom Touba assalaamu aleykum waa daara ji Xidmatul Karim ñu ngi leen di ziare te di ko jiital ci Serigne Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mohamad Fadal di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér di jaahi nabi Moustapha xayrul anbiyaay di ziare bu baax a baax waa Touba Mbour bi yëpp bàyyiwul kenn rawatina fi nga xam ne fi la jëwriñ Mouhamadou Touré tàmbale di ilimaanu gox bi man na ni chef de quartier bi ak monsieur le maire dëkk bi maanaam képp koo xam si rek kilifa nga ñu ngi lay siyaare ci turu Serigne Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mohamad Fadal dañu daan wax naan su ngeen dem di fa wax lu baax na ngeen dem ca ña jiite dëkk ba ngeen waxtaan ak ñoom ci lii ngeen leen di indil ndax lii ñuy indi mbirum yàlla la mu ngoog kon nag sunu kàddu googu mooy indi gën leen indil makaarimal axlaaq fii ci Touba Mbour gannaaw ba mu su fee jóg sax waaye ñuy sax ci di indi rek di siyaare bu baax sunu jëwriñ yi nga xam ne jotaay bi ñoo ko fi nekkal jëwriñ Mouhamadou Sène ak jëwriñ Mouhamadou Touré ñoo ngi leen di siyaare ci gën gaa tëdd ak siyaara di siyaare baax jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéeyu Serigne Touba bi jëwriñ Makhtar Camara di wax kàddoom yooyu nga xam ne Serigne bi bu bëggee jubal nit noonu lay def day fekk am muus mu koy waxi gaynde ba moom bu fa jógee bu demee du bëgg loolu lu gaynde waaw loolu rek lañ yëg ci kàddu gi barki Serigne Saliou di siyaare ñoom Baye Idrissa ñu baax ñi soxna Binta Daago ñu ngi koy beral nuyoo bu baax a baax jàmbaar ji ak waa Touba Mbour bi yëpp ñoom soxna Anta ngi fi waaw soxna Ajuma mu ngoog ak mboolem ku mu àndal liggéey bi rek boobaa léegi ñu am solo da ko lëkkaloog nag waa Touba Joal ñoom it indi seen participation ci bépp anam ndax lii jëmmi dëgg participation mooy ñëw te indaale sa xol xam nga ñëw ba agsi am na ñoo xam si mën na noo dem ci barab jóg barab da leen di yëkkati waaye dul àgg te ña nga ca biir barab ba waaye dul àgg mooy kon lu am lu ne rek xol ba moo koy jëf innamal a'malu binniyaati yonent bi daal ni wa innama li kulli imri'in ma nawaa kon leen lu ci ne rek dañuy xool yéene ja nu toll ñu attee mbir ma ca mbir moomee yéen nag ku ubbi seen xol barke Serigne Saliou ca la muy njëkk a daj li ma leer ba leer moom mooy Xidmatul Karim di daara ji ndax ku ciy tàbbi ci biir daara ji day gis ni moom mi ngi tàbbi ci famille mi ngi tàbbi fu bëggante googu rek la yàlla soxla ci ñun maa taxabu bila shiqaaq dégg nga nanu soppante dañuy waxub la naa makaarimal axlaaq na nga ñu may kay te dëgg jikko maa taxabu bi dégg nga loolu mu ne bokk day ànd ak bëggante ku sax bila shiqaaq yi boo xam si ak féewuloo ak noonu bu ca topp mukk loolu la yàlla
bëgg ci ñun moo tax mu jàppandoo loolu ci bumbu dëgg bi daal di te bul tàqaliko mokk loolu nag mooy liggéeyu xidmatul karim ndax loolu mooy liy defar nit suñu borom soxlawul ci ñun lu ñu jàkk naa nag bu ngeen day ñëw di na ngeen fexe ba jàggal seen jëm bala ngeen a agsi waaye tasawu fi wax nañ ni jëmm ji am doomam ci biir këram bu ko yarul bu génnee mbedd mi yaru ko ay moroomam yaruñu ko bis bu tukki ci biir bàmmeel dana ko yar ndax suñu borom ak yara di ko du fa àgg mukk loolu moom yawma laa yanfa'u maalun wala banuun la wax illaa man ataa bi qalbin saliim yàlla na sunu xol la ñu ngi beral nuyoo bu baax a baax nag jëwriñu soxna yi di soxna Kumba jàmbaar dëgg la man nañ ni jëriñ Matar man nañ ni mboolem kàddu bu doon yëkkati xëy na maa njëkk a jóg rek moo tax nga joxuñ ma ko waaye Kumba jëm yi moo ko moom jàmbaar la àgg nañ ci sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu ñu ànd ak benn Mbàkke bi daal dellu ca ginnaaw damaa joxul téere ni ma siyaare la ma ko sëriñ bi moom daal di dellu ca ginnaaw ma ne ko Mbàkke maanaam ñeneen ginnaaw Mbàkke ñoo jiitu ñoo kaname ni ko mbir mi dafa jaxasoo ni ko Mbàkke ñi ci kanam ñaa nga ca ginnaaw waaw te boobu lu laa wër sëriñ Tuubaa ñëw mel ni du moom waaw modestie boobu lu jafee ngi noonu sëriñ Tuubaa doon na wax naan man de li nga xam ne daal man xam naa ko mu neex ma ci sama jëmm mooy li ma tudd Muhammad te lu am moom la borom loxo boobu lu xew mooma mais nee na li ko neex daal ci biir mooy turam wi doon Muhammad rek xoolal boobu modestie soxna Binta Daawa nag doxin boobu la amee ku modeste la waaye jëriñ Mouhamadou Sène mi ndeysaan lii may def nii moom ci boppam moo ko war a def waaye moom it modestem da ko yóbbu ba ci nii moo ne tey du ma kaddu bu Mouhamadou Touré kaddoom nga kaddu doy na sakk barki Serigne Saliou ku sonn la ci daara ji te bu kenn yaakaar ni man mii maa ko gën a bëgg daara ji barki Serigne Saliou xam naa ni bu ma gën a bëgg daara ji ñoo toll rek bëgg ci daara ji dafa bëgg waa Xidmatul Karim te li gàllu ci loosam ci kuréel kenn xamul lu mu toll waaye ni mel ci Xidmatul Karim doy na waar buy wax ak sëriñ bi ba tudd xidma bi danaa ko Mbàkke ñu bëri xam-xamoo fa ne xam nga kuy jàkkaarloog sëriñ bi di tudd xam-xam feneen waaw loolu ak cofeel kese la ndax moom mooy ji ñu xam-xam bi barki sëriñ Tuubaa kon nag li mat a xam ndax dañuy tënk rek su ko defee soxna Binta Daawo daal di ñëw waaw ñaanal sant mbooloo mi sant waa këram waaw su ko defee kilifa yi ñaanal ñu yokk bu beneen lii rek lañ bëggoon jokk jàllale di li nga xam ne sëriñ bi da ko gàll sunu loos di makaarimal axlaax mooy lan mooy rafet ay jikko suñu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu baaxee juddu nga xam ni boo xool daa dem ba ci maam Ibrahima waaye amul benn yoon fu mu koy tuddee di ko tagg di ci tudd ay maamam wala baayam da koo tagg ci jikko yu rafet daal ni ku lay roy ku ne nag na la roy ci ay jikko bi mu ko yéenee diine ji al yawma akmaltu lakum diinakum la ko wax diine ji mate na ci yow yeneen bi mu ñëwee ñu ne ko diine ja lan la mu ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq damaa ñëw ngir mottali si seen i jikko ngir rek mu rafet daa ni loolu rek diine kat loolu mooy ñiy defar nit dafa war a jag suñu borom daal di indi participation daal ni lan mooy nit ku baax daal ni nit ku baax day def du fausser rendez-vous lu mu wax dëgg lay doon ci moom bu joxante nit 6 heures parce que Serigne Touba 6 heures moins 5 ci dëgg da ko fee war a fekk daal ni julli leen ndax dana leen ci dimbali inna salaata kaanat alal mu'miniin daal ni kitaaban mawquutan dégg nga da ko wutal waxtu daal ni mooy waxtu bi ma taamu man yàlla xam nga li mu taamoo gën nga keneen taamu moo ni dee leen ci joxe julli fonk leen rendez-vous loolu dina leen ko jàngal kon ba ca njëkk mooy fonk rendez-vous mu ni ba léegi inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar waaye nag bu leen fàtte ni wala zikrullaahi akbar dee leen julli dana dindi lépp ñaw ci yéen ak lépp lu ñu sit ci seen jëmm yi xoolal participation bi yàlla ndax nekkate loolee lépp kat luy defar nit la de luy defar nit yàlla suñu borom dafa bëgg ñu baax di waxante lu baax di am lente ak a dem lente te yàlla rekk tax
ku kilo mburu doy suñu borom jël boulangerie ci ay mburu jox la waaye xamal ni dala séddale loolu mooy kon nañu tabe yaa ayyuhal lazina amanu daal ne ana yéen ñi gëm daal di tegum njaayam ñu ne ko ñu ngi nii de xam nga am marché moom léeg-léeg suñu borom wax yaa ayyuhan naas léeg-léeg mu ni yaa ayyuhal lazina amanu daal ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum daal ne la'allakum tattaqun na ngeen di woor weeru koor ni ma ko diggale woon ñu ko doon woor jëmmi ñi nga xam ne ñoom ñenn fa jiitu woon na ma leen ko doon diggale ñoom ñu koy def wàccu leen diggal naa leen ko di leen ko def li ma ci jublu nag mooy bu ngeen ko defee da ngeen ci jaare sax ragal yàlla daa ngeen ndax lee sax ngeen ragal yàlla dégg nga kon booba lii di woor mi ngi ñuy jàppale ci ñuy defar suñuy ayib di dindi lii ñaaw ci ñun di fa tàbbal ak mbaax buñ tuddee soxna Khadija Rasul fu ko soxna Khadija Njaay déggee daa war a xam ni la ko war mooy bu fexe ba sànni fa kàddu yu rafet yoo xam si dana ko maraleeg jëm ñi kiy wax ak jëmm joojee nga xam ne moom la tudd ñaari ñu nar a xuloo barki Serigne Touba ku tabbi ci daara ji wala képp kuy dégg sunu ci rajo bii boo gisee ñaar ñu war a xuloo yow boo fexee ba ñu xuloo te fekk nga ko xam nga ni lii day ñaawoo mën na cee juddu yow day boo amul pexe ku mën a tax nga fexe ba loolu du am matoo li nga doon nit dëkk yaram bu fekkee lu nar a yàq da ko war a defar mu jàkk ñun loolu rek la ñuy doye du ay lii du ay laa du ay lële dara amul solo li am solo mooy baax kon loolu lañu yan woon ñun waa Xidmatul Karim indi ko incha allahu rabbi ñu waajal ziar bi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ciy waxtaan dinañ jàpp dat te bu ñu jàppee rek dinañ ko yaatal waa Touba Mbour tamit ñu waaj ko bu baax a baax ñu teewaat ci kanamu Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal waaw mu defaat ñu nam ñu daan def rek su ko defee kon soxna Binta day ñëw yëkkati kàddu te sant ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. bismillah asalaamaaleykum waa daara Xidmatul Karim maa ngi nuyu kullu su ma demee damay juum di siyaar sama jiw bi nii siyaar sama baja jërëjëf soxna yi nuyu naa samay mbokk yi yëpp di siyaar samay waa kër di nuyu sama yaay bu bëri ak samay tante samay doomu baay yëpp mention spéciale kenn bàyyi ma ci bés bi nuyu naa sama doomu baay yu góor yu jigéen yëpp nuyu samay mbokk yëpp waa koñ bi ñëpp maa ngi leen di siyaar macha allah xale yi kontaan naa ci ñoom sama tout tànk yëre suba ba léegi ñoo fi nekk doon ma yëkkati xasida gi siyaar naa kullu rek maa ngi jéggalu bu wér di ñaanal ñëpp jàmm kontaan naa lool man soxna Binta daaw mu xeew mi yéen ñëpp ngeen jóge dëkk dëkk ñëw kontaan naa ci loolu di siyaar soxna Anta soxna Ajuma siyaar waa Joal nuyu kullu rek su ma limee damay jóg dama xamu doo mën a wax génn wax dëgg sa yàlla kontaan naa lool am na commencement waaye amul fu muy yem di ñaanal suñu sëñ Abdou Karim di ñaanal suñu Abdou Karim nga xam ne mooy suñu dund ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi kullu rek maa ngi leen di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla yokku ay fanam macha allah kontaan naa lool ci sama jëriñ sama magu bopp jàngoor càmtaga nay jëriñ Mamadou Sène jëriñ Touré Baye Abdou Aziz sama sëriñ Baye da Seck Baye Mata Camara Baye Abdi Moustapha siyaar naa kullu rek su ma limee damay juum siyaar naa sama mbokk yi jógee ba saw jant démb ba léegi ñu ngi fi nekk ci liggéey bi macha allah nuyu naa ñëpp nuyu Touba Kaolack sama Khadija Ndiaye nuyu sama doom Baye be laal daaw Badiane Bousso nuyu naa kullu rek sama jéeg yi nag macha allah mention spéciale sama jéeg yi ceeb bi lépp lu muy neex mention spéciale ñoo ma ko togga sama man jëriñ démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi kontaan naa lool di lay ñaanal yàlla li ñuy jax ci biir kër yi yàlla nañ ko fi gis yokk yàgg wër rek ci doole si Abdou Karim yi ñu yaakaar yaa ngeen jëf waay sama Fall Ndiaye sama mbokk pep Serigne Fallou bu dëggu de bu bis su Serigne Fallou ñëwee moom kenn waru ko gën a yëkk kenn waru ko gën a waneet mu ngoog ku ne am nga Serigne waaye ku jàq su boo duggee sa loq Serigne Fallou ngay woo barke waral Tuubaa
su ko defee nag kon nañ jàpp ni Xidmatul Karim am na fa dal bu mag ci biir dalu Touba Kébémer ni nu ko sëriñ bi doon waxee rek waaw xam naa ni loolu yéen ñu ko gën a xam waaye daal na ngeen waaj te xam ne Ndindi moom waaw dal bu mag a nga fa soxna Aïcha bu Touba Mauritanie xidma gi daa dem bu Mauritanie di waaw te moom am na fa paquetage boo xam si daanaka paquetage Mauritanie la waaw ataaya ja du fa teggiku du ma nammuma Mauritanie man barki Serigne Saliou waaw su ko defee kon soxna Khadija Ndiaye ba Touba Kaolack waaw mu goog ca am de dégg nga nee na ëxlu café ndeysaan ca ndeysaan barke Serigne Touba wér na wallaay macha allah waaw yow jàmbaar nga waaw man boo ko waxee man lii maay njëkk a gëm li nga wax waaw xidma gi mooy mujj dem ba nangu màggal gi di ko defaral seen bopp yéen ngeen di toog rek xidma tur wi lan mooy xidma mooy liggéey alkarimu mooy jëmmi ku tedd ki kon ab liggéey faaw dañ cee soxla bu tedd faxasu kullin musamma min sama usama damay bëgg di ko wax tur day def jeexital ci jëmmi ki ko tudd waaw jëwriñ kon nga ñaanal ni balaa timis gi timis daa mel ni daa xaw gàtt waaw xam naa ni présentation bi xawoon naa gàtt moom mii daa wàcc boppam waaye sëtub Serigne Aliou Touré la waaw ngoog waaw kon nag nee na nga ñaanal jaam ñi sëñ Abdoul Aziz ñu ngi lay beral nuyu bu baax di la présenté waat sunu jëwriñ bu baax a baax waaye comme timis gi daa gàtt incha allah ginnaaw bi dinañ ko àggale ci biir incha allah waaw jëwriñ nga ñaanal mbooloo mi kon barke borom Tuubaa kon ñu tàllal loxo mboolem fu waay nekk te dégg rajo bi na wax amin waaw yàlla na jàmm sotti ko ci Touba Mbour ak ko li ko wër di jaay na du Moustapha allahumma amin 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 وصليا وسلما على النبي وحده بحاجات كل شيء وصليا وسلما على النبي وحده بحاجات كل شيء yàgg fi ak mucc ak doon bu sax ci sëriñ taw feex àdduna taw feex àllaaxira ngërëm lu sax daal aaji ko incha allah ak milliards yi liggéey sëriñ ba gërëm sëriñ Makarimul Akhlaq Xidmatul Karim TV ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube di ngeen ko fekk itam Facebook bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu ama am solo ay waxtaan ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul waaye itam ay xamle ci Serigne Abdoul Karim Mbacké mu Serigne Fallou jërë ngeen jëf